jigéen bu seddee dafa war a sedd, bu sedd dafa war a sedd, te res moo sedd ci nit. kon doom bu jigéen dafay ñëw tëdd si ci wàllu ndeyjoor yaayam ngir jël seddaay boobu la. bu juddoo mën a doon ku mokk pooj, doon jongoma, doon njegemaar. waaw kon yaay bi buy jël poids bu rootijee buy jël baag bi càmmoñ la koy jëlee parce que poids doom bi mi ngi ci ndeyjoor, bu ko jëlee ndeyjoor day pant du mën a dox mu jële kon xam ne jigéen la ëmb. nan lay xamee ne doom bi jigéen la waaye dafay góore bu tëddee fi ba ci kanam mu tëb ñëw càmmoñ nga gis yaay ne wëy kon doom bu jigéen la doon waaye dafay góore bu ñëwee àddina mi ngi ci bal yi rek, mi ngi ci tennis bi rek, mi ngi takk ay centre rek. bu dee góor bu nar a jigéen la daal di lewet bañ ko naan kii dafa yambal bu tëddee tuuti wàllu càmmoñ jël tuuti ci xol dafay daw dem njeyjoor res bi daal di ko laal tuuti kooku bu juddoo dafay doon xale bu góor la waaye ku laccax lay doon. kon lii lépp yàlla mi ngi koy def kenn yëgu ko bu dul jaay bàyyi mi ngi tëdd ci kaw lal mi ngi xaral rek. aywa kon seetal jigéen ñi muy yëgee lii seetal jigéen ñi muy yëgee lii moo tax góor jigéen ki ko judduwaale du mbonam yaay la ak bàyyi ci biir néeg am na nooy séyee ak nooy tëddee boo juree doom bu dee jigéen la dafay góore bu dee góor la dafay jigéen moo tax li tubaab di wane ci télé bu leen ko def bàyyi leen ni maam yi doon wéete ci seen kaw la mooy njiglaay ñi juddu dem ba màgg ngir alal ñu doon ay góor jigéen ñooy ñi bon waaye ñi la mënees na leen faj ba ñu génn ci loolu. yal na ko fi yàlla jëlee ya rabbi yoon yu métti yooyu yal na ci yàlla seetal ummatu muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon mbir maa ngi nii mooy jigéen lii la ko yàlla defal te ma defal ko góor jigéen fii la ko yàlla teg tegu fa góor maa ja'ala llaahu li rajulin min qalbayni fii jawfihi kon wa maa xalaqa zakara unsa li yàlla doon waat yëpp mooy maqaamay jigéen martabay jigéen. jamono dikk tooñ ko ngir gàllewetam ñu koy exploité di ko jaay naka ni ñuy jaayee ay xar boo demee ci civilisation yi jiitu ci romain yi ci grec yi moo ñu nekkoon fële Grèce seen capitale di Athènes wala bu dee romain yi la seen capitale moo nekkoon Constanta ñu changé ko daal di ko def Islamabad ci ginnaaw ñu ne ci ginnaaw ñu ne ñu tuddee ko kii Istanbul. Islamabad beneen am na mu ngi ci Pakistan boo ko teg bi ay tur dañuy jégante parfois gisoo Malaisie Malawi Maldives duñu benn. Malaisie moo nekk Asie seen capitale di Kuala Lumpur. Malawi mi ngi weti Afrique du Sud. Maldives mi ngi ci woon Inde ci boori Sri Lanka ngeen déggee ko noonu comprendre nañ ko wax bi ñu ngi koy jëli ndànk-ndànk. xeet yooyu dañ doon jaay jigéen di ko jënd ni jur bu jëkkëram dee ñu tëj ko ci kër gi xale buy jàng jigéen yàlla tere ci moom nga koy jàng maa ngi jéggalu ci wax bi fi ma nekk moo tax may xaañ ci digg bi. am na dëkk bu ma demoon ñu ko tudd Nipal mi ngi ci kaw Himalaya mooy montagne bi gën a njool ci àddina bi 8880 mètres bu jëlee glace bu jëlul glace 8848 lay doon ci yëkkati boo ci tegeetu 9 kilomètres lay doon. benn réew mi ngi ca kaw ñu ko tudd Nipal seen capital mooy Katmandu foofu lañ ma tëjee woon nañ ma rey waaye maa ngi nii di wax ak yéen tey alhamdulillahi rabbil alamin ki ma fa musal gannaaw yàlla mooy Cheikhuna Jilaani mooy dama doon jàng diinay àddina bu ma bind ci bouddhiste benn jàng moo nekk ca kaw ñu ko dee Tajzak ma dem fekk Bouddha di wax ma ne Bouddha waxul ay bon ngeen ci def ngelaw bi di jugu muy piip piipi du benn dëgg ci saa see ñu daan nañ ko ñu ne nag comme guddi na nañ ko bàyyi ba suba ci laa dogu ci yàlla ma nekk yaa Cheikhuna yaa Jilaani bu fekkee man dëgg la fenn amu ci man sa deret la ak réew ma di Sénégal fañ la teg da nga nangu sama deret tuuru fi sa jom dana ko passé glace moo jóge ci kaw montagne laay toj fi ñu ma tëj
maa ngi ni di ko nettali tey jàngo ba ñu ngi ko dee Tajzak réew moomu jigéen bu jëkkëram faatu woon dañuy gas lu mel ni foos jigéen yépp toog tàllal seen tànk ñu teg néew ba seen kaw suul leen ñu ngi dund yaa lii jàmm la dëkk ñu ngi ko di Népal seen capital mooy Katmandu te lii ñu ngi ko tàmbalee bàyyi 1920 amagul téeméeri at 2020 lay am benn siècle kon yàgguñ ko bay est-ce que l'islam nangu na loolu arab yi ñoo doon suul seen doom yu jigéen ñu ne dañuy daw gàcce ak li mu leen di teg ci ay dépense yàlla wàcce aaya ci sourate iza samsu kuwirat wa izal maw'udatu su'ilat bi ay zanbin qutilat xale yi ngeen di rey bu ngeen taxawee yowmal xiyaamati nga bëgg a jéggi siraat mu poñe la na yàlla sama bàyyi moom ma reyoon dana la yey de looy wax keroog kon jigéen dafa l'islam dafa ñëw décoloniser jigéen génne ko ci njaam yóbbu ko ci ngor jëlee ko ci ndóol yóbbu ko ci regg jële ko ci tumaranke yóbbu ko ci wéttaliku kon jigéen amul xaar ma yàlla ci l'islam da ko yëkkati daal ko kam-kam la yóbbu ko ci kaw alquran jël na saaru lëmm tuddee ko jigéen mooy sooratu Mariam tawraata amu ko évangile amu ko biibul amu ko zabura amu ko suufi ibrahima amu ko l'islam moo jël saar tuddee ko yaay Mariam sooratu Mariam lan ngeen bëggati yaay Mariam am na yonent yoo xam ne juróomi yoon lañu leen tudd ci alquran ñii fukki yoon waaye yaay Mariam alquran mi ngi ko tudd fanweeri yoon ak ñeenti yoon 34 fois yaay Mariam di yaay yonent yàlla Isa alayhi salaam lan lañu bëggati ñi gën a am tur ci àddina bi te seen njaboot des ba léegi mooy ñetti yonent yi yonent yàlla Moussa ba léegi diinaam am na ñu koy topp mooy judaïsme am na chrétiens yi ñoo topp Isa ak musulman yi mooy jullit yi waaye ñett ñi nga xam ne ñoo gën a doon ay ponkal ay kandi ci àddina bi góor musu leen laal ci yaar yëpp jigéen yonent bañ ko ëmbee ñetti weer la baayam faatu ñaari weer jëm ci ñetti weer kon ku gisul baayam nu ko baayam di yare mu ànd ak yaayam juróomi at jëm ci juróom benn at yaayam faatu ñu jox ko ummu ayman moo ko yore ba mu am ñaar fukki at ak juróom mu jël xadeetu toxu kër xadijatu ba am ñeent fukki at yàlla yónni ko mu am juróom fukki at ak ñaar xadijatu faatu mu gàddaay dem Madina ana fan la góor dugalee loxoom ci Seydina Muhammad amul yonte yàlla Isa far moom amul bàyyi sax tey doomu yoon Mariama ak Isa ba Isa làqu ñu teg ay at Mariama soog a dem te seetal Isa tey li ko topp ci ay nit passé na 1 milliard Seydina Muhammad ñi ko topp dem na ba 2 milliards tey Moussa naka noonu yaayam kese rek kon ku bëgg a delloo jigéen gannaaw ne ni weenam sëgge noonu la xelam sëgge dafa mel ni bu ngeen jàngee science naturelle garab yi nekk fi gën a wow ci désert bi dañuy am dëkk pour ñu am mën a résister garab bu amul dëkk du mën a résister tàngoor moo tax garab yi gën a métti dëkk yëpp fa ñu nekk moo ci savane yi moo ci désert bi gisoo tàndoor ni cat yi dafay jàmm gisoo werek gisoo déggu suuruur garab yi am dëgg yépp pour ñu mën a résister la jigéen bu amul woon ween muy déchargé wu température bi ko yuuram di jox du ko jig dafay judd rek dee benn yoon yàlla def ko ay ween yooyu bën yi nekk ci ween bi ci lay sànnee tooke yi ak dangar yi nga xam ne yuur bi mi ngi ko yebal ci biir yaram weer bu nekk mu mun a jigéen kese bu ko yàlla bàyyoon mun na jur juróom-ñetti téeméeri doom ovules yi nekk ci ndiggam waaye yàlla di ko def règle par weer mu ëmb rek juróomi doom taxaw wala ñaari doom taxaw wala fukki doom taxaw te loolu néew na ovules yi nekk ci ndigg doomi aadama bu ko yàlla def loolu ween rek bàyyi ko ni góor jigéen du doon amati aadama rek moo doon am xawaa sax doon fala mbir mi di yem benn yoon kon bu ñu naan ween jigéen ni mu sëggee noonu la xelam sëggee déedéet góor doole kàttan xalaat jigéen xalaat pexe kon fi góor yam fa la jigéen tàmbale kàttan doole xel jigéen xel pexe yii nag bu àttane bu àndee rek lépp daal dina ñooy
aw yoon. dossier yi gën a métti ci àddina bi jigéen moo ko géré woon. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bañ ko génnee Makka fi maamam yépp tëdd mu daw dem Madina benn ca juróom-benn at ba mu gént ne dafa gis dugg na Makka saxaaba yi na ko nañu dem dëgg la li nga wax noonu la mu ne waxuma leen ne ren la de dama ne gént na ñu ne ko foog ñu dem yow loo gént na noonu moo tax kilifa buñ ko di forcer bu bañee nañ ko di bàyyi ndax xamaguñ ban cause la ban contexte moo tax mu def li mu ànd ak junni nit ak ñeenti téeméer ñii na junni ak juróom-benn téeméer la benn ñëw ba Hudaybiya lu dem ci ay 20 kilomètres balaa ngay dugg Makka waa Makka ne lii dugg ci dal doo fi dugg mukk ci gàttal coow dem kaw coow dem suuf ñu ne dañuy signé benn pacte bàyyil ba déwén nga ñëw ndax li def ñuy dellu na rek génne woon nañ ko ànd na doole dugg lan lañ doon bind bokk na ca la ñu bind ngir gàttal ku jóge ci yow bu ñëwee ci ñun duñ ko delloo nag ñu ko waaye ku jóge ci ñun ñëw ci yow na nga ko delloo waaye ku jóge ci yow ñëw ci ñun duñ ko delloo ah yonte loolu nag lan la Ummu Salama daal di ko ne ko nangul mu ne ko yaa ko wax de soxna mu ne ko nangul yonte bi signé sahaaba yi génn rimoo yi naan yonte bi waxu jigéen rek la toog dem na signé pacte fu ñu jëm ku jóge ci ñoom bu ñëwee ci ñun nañ ko delloo te ku jóge ci ñun bu demee foofu ñoom duñ ko delloo mu ne kaay waxal gaa ñu ñu mooy tàmbalee di ngat de mu ñëw mu ne ko waaw mu ne damaa xam ne yow Muhammad ku xasa ñam sa mbaax xam sa yiw sa ragal yàlla sa tabe sa yiw ku xasa gëm boo ko delloo dafay doon sa ambassadeur mu tasaaral la foofu diina xamuñ li ñu def waaw te ku nekkoon ci yow ba xam la du lay bàyyi bay dem ci ñëw nee nañu mbaam bu lekkee lem dafay dee waaw parce que lem moo dàq ñax dootul bëgg a lekk ñax te kenn mënta am lu suur mbaam ci lem kenn du ñoom Seydina Muhammad di ko bàyyi di dem feneen dossier boobu ci la yonantee amee chance demoon te tàmbalee am ñuy làqatu di tuub nekk Makka di tasaare diina ñu teg ci ñaaret la yàlla soog a àndee fatu Makka iza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta an-naasa yadkhuluuna fii diinillaahi afwaaja kon dossier boobu jigéen moo ko géré woon bu heure bi jege ñaare nga wax ma aj ko insha allah lii xew na ci àddina yi lislaam am na benn jigéen kooku moo doon fu raxasal Seydina Muhammad kawaram ñu ko di Ummu Atiya moo ko doon joosal tànkam di dindi fett yi waxoon ne bu ngeen demee def ko de yemal ci sa soxna kaay bësal ma kaay nangamal ma c'est pas sûr Ummu Atiya ndeysaan bu gisoon Seydina Muhammad mu ñëw ne ko sa tànk yi de fett na mu jël kii daal ko boosal balaa may yooyu dinaa fa jaaral dara ngeen xam jigéen boobu lan la jëriñ ummatu Muhammad ñeent fukki hadis la mokkal ci Seydina Muhammad turam dëgg-dëgg mooy Nusayba bintul Xaaris bun Kaab bu yoon doon ne armée moo jël médicament yi topp leen ku gaañu moo lay faj yenn temps mu ñëw yenn si kër Muhammad fóotal leen amoon na borom kër li ñuy tudd na jigéen yi dañuy dugg néegu njulli moo ko doon def danaa ko leeral lan moo tax parce que tubaab yi ci loolu la ñuy jaar tey bëgg a dóor l'islam ne dañuy xarfal jigéen ñi l'islam àndiwu ko fii la ko fekk ñu bañ a tilimal deru l'islam danaa ko leeral ci kanam Ummu Atiya lii lu fi jaar la jóg loolu conférence njëriñ bi mu jëriñ laa bëgg a nettali moom bu doon sang néew day fekk yenn néew yi dañoo yàq seen bopp ci cabinet ci saw wocc nañ ba yàq miir bi bori nañ ba pajaas bi yëpp yàqu na te nit ki nag dund nga ba dara desul dee nga ànd ak sa honneur waaye nga dem ba bëgg a dee nga yàq pajaas bi yëpp ci dem àll yàq lal bi yëpp ci saw miir bi yëpp nga wocc ko njëganaay bi yëpp nga bori ko ndeke ñeent mbir moo koy def rawat na ci jigéen la gën a bëri
moo tax may laaxe biir encore leeral ko pour bu ma fi jógee dootuma ko waxaat ndax wax naa ko waxaat ko sama sago kuy dee nga ànd ak sa dignité ki lay jëriñ du la seexlu du tufli du jël ay mentalaatu di ko def ji bakkan boo demee ci morgue yi ñiy sang néew ni ñu sonne da ngay ñëw di sang nit fekk yàq na boppam yépp ci sobe bu mag bi lal ba mu tëddoon yépp saw na ko ba muy senn ci suuf miir bi yépp salte na xanaa ñu dem jënd omo raxas ko njëganaay yi kuñ ko saxaat doo ko jël xanaa nga dem cuub ko lépp nekk na ay bori wattaqu yawman turjawna fi ilallah bés bu mujj boobu li lay gàcceel daw ko bés bu mujj boobu li lay toroxal daw ko lii yàq sa bés boobu te ñii sang néew am na ñuy nettali de bañ koy sang malaanam yépp cabinet lañ ci fekk bañ koy sang di ko génne lal baa ngi siit saw néeg ba xanaa ñu penti ko lépp miir bi dafa yàqu ndeke jigéen ñi la gën a daw dana dal góor mais boo seetee ñi mu dal yépp téeméer bu nekk daanaka juróom-ñetti fukk yi awa jigéen lañu ñaar fukk yi mooy góor ndeke juróom yi moo koy war ñeent yi moo koy waral nga nekk waaba jiba mbaa nga nekk karabaane wala nga nekk pànk mbaa nga nekk gànc boo nekkee soxna nag nga mucc ci waaba jiba mooy kan yaa ngi sëy ci kër gi waaye jabaru papa nga ak yaay bu sa yaay jëkkër bu wootee nga daw ñëw sukk jël ndox jox ko doo ko xool sa yaay nga njëkk koo fóotal sa borom kër mi ngi toog fële bu ne benn nga ne ñaar bu tëddee yóbbu bopp penk nga tëdd yóbbu sa bopp sow boo yekkal say goro nga upp ba mu sedd guy góor gaa ngi ñaag rek sa jëkkër mu tàng rip ba muy wiccax loxoom bu ne lii nag nga ne ko bu la neexul bàyyi ko yow noo mu ne lii mu ne fase ma bu du yow sa morom yaa ngi seel papam yaa ngi seel yaayam waaye moom seeloo def na li mu mun yépp wax na li mu am yépp xiifoo maro du sa kër du sa dara waaye bu ne la lii jant la nga ne ko weer bi bu ne lii béy la nga ne ko xar bés bu kooku ñëwee wokk boppam ci eti papam wala yaayam ne sama soxna si de man dama ko bëgg a yeewe nga ne boo ko yeewee ma ànd ak moom kii mooy ngeen ci jigéen kii mooy waaba jiba mi ngi seel papa ak yaay te seelul borom këram kii bu dee dafa yàq boppam dana cabinet wala mu saw wala mu bori wala mu wocc bi yàq néeg bi yëpp ñëpp xam ne kii ndeke lii mu doon feeñal ci biti ak li nekkoon ci biir du benn lii mooy waaba jiba kon bu ñu leen waaba jiba bañ leen de ñaareel gi mooy karabaane say xaritu jëkkër bu ñu teewee nga daw gàttanu leen lal basang bi di leen xooleel ay gerte di leen defal ataay sa jëkkër toog fal teg loxoom ni na cëy bu ma defaloon lii du la ko defal mukk moo tax góor ñi léegi gisoo ku judd rek bejjaaw problème yi rek la waaye sama bos bi na bokk ci de déedéet soxna si dafay togg ba mu neex di ma jox yal na yàlla fay ko yàlla guddal fan masha allah xalaat bu ëpp dafay teel a bejjaaw loo nit ak ngay liggéey ci géej wala xam-xam bu dem dayoo yooyu dafay weexal nit waaye ñu bëri kër boo duggee Dakar téeméeri kër boo gis juróom-ñetti fukki yëpp seen jëkkër ñu ngi ci cimetière yi waaw ñaar fukki borom kër yu jigéen rek nga subhanallah problème bu bëri bi mënatuñ ko dékku ñun ñaan yàlla dee benn ñu dem awa xariti jëkkër bu teewee ngay damm sa baat di jigéenal te sa jëkkër booy xam ngay xuural sa baat pour jéem koo déstabiliser waaw mooy karabaane pànk nag mooy kan mooy sa jëkkër nga teqali kook mbokkam yépp teqali kook am di jamono yow kenn moom kenn kooku taxoon na mu lay jël dé bés bu muy dee rek foog yàlla déshonoré ko ni mu déshonoré ay mbokk jëkkëram sa jëkkër jox la junni na jox ko sama jigéen nga jox fi ñaari téeméer li ci nga damm sa sër lii baax na ñeenteel mooy kan mooy pànk moom mi ngi ci mbedd bi rek dañ maa ndeyal dañ maa magal maa njëkk diw sa jëkkër yëram yëpp mi ngi tilim ci blancheur ba la koy yóbbu kenn ku mu doon ci ñi buy dee dana yàq boppam ci wanag bu mag wala mu yàq boppam ci wanag bu ndaw wala mu bori yàq néeg bi yëpp wala mu wocc yàq néeg bi yëpp kon nañ dellu ci yàlla ni mu amee ci jigéen noonu la amee ci góor sa góor bu teewee nga may ko billet Makka defal ko lépp
te doomam yaa ngi teg pool ci boppam. boo gisee ay moromam yu jigéen nga jënd leen ay sarbet jënd leen ay ndangam te sa jabar ñu ne la dàllam findi fer moo ci nekk. kon li ma bëggoon a tudd mooy jigéen boobu dafa magoon doon jege Seydina Mohamed di xam ay problème mu këram ndax jigéen ñi daan nañu yëngal kër Seydina Mohamed waaye kooku moo doon dem ci ñoom di leen waxal yonent bi li mu yenu doy na ko bu leen ko andil ay problème. kon jigéen dafa yàgg liggéey ci lislaam jigéen dafa yàgg defar dafa yàgg baaxal li ñuy dugal seen xol occidentaux yi naan bu ñuy donn góor ñaar jigéen benn ne loolu injustice la ne jigéen nañu fippu bu ngeen fippu fi ngeen jëm. jigéen amul ñaar jigéen ñett la am góor benn la bu ñuy donn alalu àddina jigéen ñett la am góor am benn. kon lu jigéen bëggati sa papa ngi nii toog sa yaay ngi nii toog am ku la nobaan si dama laa bëgg nga ne ko oto laa bëgg mu jënd oto jox la or laa bëgg mu jënd booyatu or jox la ay moquette laa bëgg nga dem jënd machine laa bëgg nga dem jënd déjà yow am nga benn sa baay ngi ni sa yaay ngi ni est-ce que ni dina nobaan sa càmmiñ ba koy jox loolu yow ñu nobaan si la defal la mboolem teraanga àddina ngay sëy say bàjjen say yumpaañ dëkkandoo yi ñu feesal la walis tepp am nga ñaari sa baay bu dee nekkal gor nga jël benn yóbbu nga am ñett sa càmmañ bàyyi ko mu jël ñaari tey benn bi muy ndonom ci waajuram beneen mu denc ko buñ la fasee nga ñëw mu yor la sa jëkkër bu dee nga ñëw mu yor la sa doom bu téye ne ko demal sa nijaay mu yor say doom kon lan ngeen bëggati jigéen ñett la am góor benn. kon occidentaux yi li ñu naan jigéen injustice la ba am na benn réewu arab du ma ko tudd bu diplomatie du ma ko tudd ndax bëgguma yëngal dëgg moo neex yàlla déedéet sama soog ñëpp jàmm la ñu am ba ma yëngal du tey mooy ba ma sangoo di tëj kaw la waaw te daf ma tooñoon rek wala damaa gis tabaski benn bés korite benn bés gàmmu kenn du ko feetu temps boobu da ngay ñaan nu mu tudd permission waaw Kazu Rajab amul feet Tamxarit amul feet ma song waaye keroog oto boobu ñu dul fay oto bu naqadi mooy seen bu ñuul boobu maa ngi ne nongu ci biir tey neex naa nett la waaye démb ñëw rek dugal ma ci gri bi waaye Kaolack bu ko toj alkaati yëpp ne ma génn ci biti wala ñu summee ko yàlla nañ leen fekkee aljana keroog boobu Senghor de chef protocole mooy cheikhu léegi mu dem ci Senghor ne ko doomi góor nga téye de ma ne ko wax nga monsieur de kon génne leen ko ñu génnee ma semaine bi ci tegu ma dem ba buntu police Ndorong xam ma ceere la jokkoo wala déggu ma defaat fa bu gën a métti teeb ñu dugalal mu ne ko ne boo demee nga ne sa doom bi foog naa xel bi moo woy nañ ko yóbbu Kabona wala Fann man ma léegi xaw ma Kabona fan la nekk sax waaw boobu temps yaram bi tàngoon na waaye léegi jàmm rek laa bëgg salaamun hiya hattaa matla'il fajr jàmm rek laa yéen ummatu Muhammad loolu du tàngoor sama diina laa doon défendre. Noël ñu am une semaine Pentecôte ñu am fukki fan ak juróom bay def 15e national de la jeunesse fête des pères fête des mères Pentecôte Ascension Toussaint ñun amuñ ci dara 95% lii rek moom ma wax la woon Senghor waaye du bañ ko bu leen yëngal mukk na ngeen nekk ay ñu set ñu sell ñuy dox jàmm laa bëgg ci yéen lii xew ci réew mi di ay yëngal bëgguma kenn ci yéen bokk ko na ngeen nekk ay modérateur di seddal di baaxal di fay ay bu leen taal ay abada ay baaxul ay lu mu la jox ay moo koy jëlaat waaw moo koy jëlaat